الحمد للحق المبين من كان لآياته مصطفى لا إله إلا الله لا إله إلا الله بالغ لا إله إلا الله لا إله إلا الله. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaar fas yéene tontu ci laaj boobu lanu ci xam ngir jëm yàlla yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra waxtaan ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra nag lu yomb la lu jafeñ la ndax jafeñ gi mooy koo xam ni kii xamuloo ko ba noppi fas ko yéenee xamle dara jafewul loolu te Serigne Touba ak Cheikh Ibra bokkuma ci ñi ko war a xam ndax Serigne Touba dafa wax ni xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa innani abdun xadimun laa yarim soo dut yàlla doo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama dooma xam kon defe ni xam nga sëñ Touba ak bokkaale nga ca te itam bu fekkonte ni sëñ Touba def na kuñ war a xam fa xamuk doomu aadama war a tàmbalee ba mën a xam sëñ Touba foofee sunu xam dalewu fa ndax dafa wax ni saadati xabla wujoodil xalqi sabataha wa kuntali bi talqi ba ñu bindagul nit ku jëkk ka meññ nit ñépp di aadama alayhi salaam fekkan na sun borom xamal ma ni yow xaadimu rasul ña lay topp ëllëg duñ dem sawara te bañ bindagul sa maam sa xam du fa tàmbalee ñaareel ba itam def di sëñ Touba loo ci wax lu ne ak lu mu rëy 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 taalibe yi teg nañ ko fu ko ëpp kon xamle ko dana jafe ndax koo xam ni kii soo tàmbaleen di wax dale ci sëñ Touba yàlla la saxit nit ñi gën a topp si gën a déglu di wut loo ca teg loolu xamle ko dana jafe te fa ngay war a tàmbalee ci xamle ko xamle la fekk na loo wax ci sëñ Touba fekk na wàcc nga la ca ëpp njariñ mbaa wàcc nga fa mu amee li ko ëppal solo muy ngërëmal yàlla ndax dafa wax ni ba ñu bindagul ruux yi juróom-ñaar fukki junni at fekk na ma làq ngërëmal yàlla te nit ku ne palmarèsam ba ca gën a rafet mooy fa mu làq ngërëmal yàlla te làq na ngërëmal yàlla juróom-ñaar fukki junni at te bindagunu sunu maam aadama ak awa ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sab'ina alfa sanatin bil xaqi te foofee xamu kenn mënu faa dale kon waxiw ma ci jéem a xamle sëñ bi ndax xamuma ko maa ngi wax ci taalibe rek di sukkandikoo kàttanug yàlla ak dooley sëriñ Touba ak aslëf ci téereb sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Ibra moom it nu ma réeree sëriñ bi ni laa ko réeree waaye ñime-ñimelu gi ma mën a am ci jéem a xam sëñ Cheikh Ibra sax jéem a ca waxtaan jaaree foofu sama waxtaan dafa yaari yilla ju jëkk ja mooy baabul muridiina te fa aatul buyata min abwaabiha ab néeg ca bunt ba lañ koy jaar ba ca topp mooy dafa am fu nu bokk dajeeg Cheikh Ibra foo xam ne fii dajewuñ fa ak sëñ ba muy di taalibe ànd gëm sëñ Touba looloo tax ci bokk googu nu bokk ak moom loolu ci la nu mën a jaar ba amul ñime-ñimelu sax di wax ci moom ndax ni nu réeree sëñ bi ni leen ko réeree noonu nga ma wax nag ni nu mu jébbaloo sëriñ Touba bi nga xamante ni bii gane ne àdduna ama sarha atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at diggante gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak booba nekk ak baayam ndox fanweeri at yoo xam ni Cheikh Mouhamadul Bachir nee na laa yuqiimu wala yaquumu jéemu la taxaw jéemu la taxawal dara moom Serigne Touba ngir sédd baayam ab cër ak di ko wormaal diirub fanweeri at yi mu dund ak baayam wa jaala yatawaaxalu fi lxalawaat wa yaafalu fi lfalawaat suxdan fi kulli ma siwallaahi muxtasifan li gaayati alqaswa nahaaruhu saaimun layaaluhu qaaimun laa yaftarihi ani zikri wa tilaawati ruxbatuhu waahidatun wa garaduhu waahidun wa huwa ridallaahi wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallama ci ndawam ci saahir teel naa doon booti yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama ak jikkoom yépp jikkoy biir yi ak jikkoy baatin ya doon xam-xam ba ak yenkewal ga ak dënn bu yaatu ba ak muñ ga ak ngor ga ak xam-xam bu xóot ba ak lewet ga ak yërmande ja ak fonk ga yàlla ak nangu gaa jaamu yàlla ak jëmm ju teel a samp ga
lépp moom sëñ Tuubaa teel na koo doon lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa su fekkoonte ni waxtaan yi danañ ko may diggante boobu danañ fi waxtaane yu bari moom sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Basir nee na wa sarafa kulla ma tabassama min aljaahi walhisi walmaal wa zikri aljamil fi zaatillahi tabaraka wa taala wa tajarrada alistixaamata alkaamilata wa zuhda bi mulazami sallallahu alayhi wa sallam. ci fukki atam ak yaar la tàmbali guddi yëpp mu di ko taxaw bëccëg yëpp mu di ko naafila guddi yëpp mu di ko taxaw di naafila jàng alquran ni ma wax ne qaa'iman taaliyan bi xayri luhooni bëccëg yëpp mu di ko woor bu dul ñaari bëccëg yi xaraama woor rek boole koog sax ci salaatu ala nabi waxtu wu ne mustajaar ci lenn loo xam ne lii lu muy tuub la ni ma ko waxee wax ni bokk na ci li nga xam ni kenn amu ko kudut man muy musuma def dara lu ma astaxfirullah di fekk wasixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma zaala xalbi bir la zaata xayudi ci loolu la sax fanweeri at yooyu mu dund ak baayam nag amu fi mbubb ñaari mbubb amu fi ñaari peeri dàll amu fi mu néeg amu fi fas amu fi mu xar lépp lu mu am wasarafa kulla ma tabassama min aljaahi wal hizzi wal maal fi xidmati walidihi radiyallahu taala anhu wa anna bi jaahihi lépp lu mu fi am rek boole na ko jëmmam jox baayam defub taalibeem di toppam di sahabaam di doomam jëmu gërëm jëmu gën a déggul ci njabootam moom sëñ Tuubaa ba baayam am fanweeri at yooyu dolli ku ci lim bi sëñ Tuubaa fekk gàddaay gi muy junni baak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at mu junneeg ñetti téeméeri at yu mat sëkk dëppoog lim bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fa tuubaa li man balaxa mi at rabiatin bahdal alfi bu gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméeri at xarnub téeméerum ñeenteel ba ña koy fekke texe nañu ngir kañuy jamonoonteel buñ ko toppee ba gàddaay gi amee junni at ak ñetti téeméer Sëriñ Tuubaa wax ni Cheikh Mouhamadul Basir nee na di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ama sasin atum junne ñetti téeméer nee na guddi keroog di juróom benn fukki ati sëñ Mor Anta Sali ak menn at ci la sëñ Mor Anta Sali faatu bi mu faatoo ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi taxawu ko jaayante fa ak moom yu bari dal di jël baaraamam teg ci dënnam nag moom sëriñ Tuubaa wax ni fal ishaarat tekk fii junj bi doy na man mii la Muhammad doon wax ca Madinatul Munawwara dal di tàmbalee woote nag moom sëñ bi loolu aw tamxarit la ama assasine aw tamxarit aw diggi aw gàmmo rakk ci gàmmo rakkaati gàmmo maamu koor ndeyu koor baraxlu koor ca ama assasine ca la yàlla atte mu gisee ceeg Seex Ibrahima Fall ci saahir fii ci àdduna ndax boo gisee ma xam ne ci saahir am na ci mag ñi ku ma nettali ni Seex Madou Gueye jëm mooy mas naa ñëw fi Sëriñ Tuubaa ni ko dañuy laaj Seex Ibrahima Fall mii fekk nu fi ba noppi jiitu nu lim nu jiitoo lu ko def nee na sëriñ bi ni ko pesum gimiñ boroom a koy fajal boppam demal ba ca moom du ñàkk mu xam la mu def ba jiitu leen nee na mu dem fa ba mu fa demee ni ko li ma lay wax de def si la moroom taxul dara waralu ko lu dul yéemu ci sa mbir di la laaj rek naka nga def ba jiitu nu nee mun ko Ahmadou Gueye jëmooy jëkk a jébbalu laa leen jiitoo nee mu ni ko kañ nga jiitu kañ nga jébbalu woon Seex Ahmadou Gueye jëmooy ni ko keroog ba ngay ànd ak Seex Adama Gueye di ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor booba fekk na ma jébbalu Sëriñ Tuubaa ni ko yow de waxi Mbàkke Kajoor ngay wax loolu yàggul ci biir laa wax kañ nga jébbalu woon nee mu ni ko sama baatinum jébbalit yàgg na ndax jébbalu naa ci Sëriñ Tuubaa te ganewuma àdduna booba maa ngi ci sama biiru waajur bu jigéen nee na seex bi daal di ree ni ko Madou Gueye jëmooy teel ngaa jébbalu ndax teel a jébbalu mënta weesu jébbalu te judduwoo waaye nag dama laa jëkk a jébbalu ndax ba may jébbalu ci Sëriñ Tuubaa booba ndey ak bàyyi amut booba ndey ak bàyyi amagut kon loolu laa junj wax ni nu ma réeree kii réeree naa ni Seex Ibra waaye yàlla atte bi nga xamante ni bii Sëriñ Tuubaa waajuram ma nelaw na Mbàkke Kajoor sax na fa ñaari at mook ña bàyyam daan jàngal mbaa am at ak aslëf ni ko Seex Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe ci tiirim fa baqiya fi Mbàkke Kajoor sannatan wa ziyaadatan la wax des sax na fa aslëf at ak uslëf am ñu wax ñaari at yoo xam ni mi ngi koy jàngale xam-xam ak diine ak a yare
ak a jàngale téere yi fiq yi tax a xam yàlla ak a topp yàlla ataa jaahu amrun min rabbihi azza wa jalla wa nabihi sallallahu alayhi wa sallam wa daha bi tarbiyati lhimmati wa jamaa talamisata qatiban mu'tamidan ala al ukaasi al azmi Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ba mu fa ameem at ak aslëf ndigal dikke ko bàyyi ko ci sunu borom azza wa jalla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wooteel ci yare ak tërbiya ak yitte ak yëgu xol te bañ a saxal am njàng ndax sa jamono ubbi wuñu ko cim njàng dañ koo ubbi ci tërbiya yare yar góor def ci yittey boroomam ba yeggale ko ci boroomam nee na wa jamaha talaamisata xatiban mu'tamidan ala ukaasil asmi sëñ Tuubaa dajale fere yépp di waxanteeg ñoom booba nag fekk na sëñ bi amul lenn ndër lay lu dul yatu dogu rek ak yamale wéet ci li neex yàlla ak wéttali ko lu neex yàlla ak wéet ci li neex yàlla lu mu ci am jël daldi ni ala man kaana saxbuna li taallumi fal yansur li nafsihi wal yazhab xaysu shaa ku fi jàng indi woon na nga waxtaan ak sa ngeganaay te laxas amatunu jotug jàngale wa man araada ma aradna fal yasir bi seyrina wal yaqum bi amrina képp koo xam ne kii fi ma bëgg a jëm nga bëgg a dem na nga sax ci sunuy ndigal te fas yéene waaj xam ni yeggalee ci yàllaa ma tax a jóg waaye jàngale mënatuma ko loola ba mu amee daara ji daal di tas sëriñ Tuubaa sax ci loolu ba ca koor wa ndax xam nga ni sëriñ bi itam ay tànkam rek la Seex Ibra jaar ndax sëriñ Tuubaa bi mu jógee di wut boromam jaar na ci ku ne dem na fu ne topp na ku ne dafa wax ni mashaayix yi sayduna jilaani wa chazali maahu tijaani Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak Cheikh Ahmad Tijaani ak Abou Hasan Sajali ñooy samay sëriñ jaar na ci seeni wir di jëfe ko waaye lay baatinub loola du caagiinu wut gu muy wut yàlla di ko fa seet ngir wax na ni tegtalub yàlla la topp yàlla musu koo sori benn yoon dalani allahu ala laahi bila taxarurin wa humuri taqbala waaye lay baatinub loola muy jaar ci wirdu yooyu daf di jaamu yàlla yi xeeti jaamu yi wirdu yooyu dañoo mel ni commerce koo yor wirdam di ko jëfe wird wa mu jaamu yàlla ba yegg ci boromam am ijaaba yàlla jox ko mu di sagam di alalam ku cay jëfaat ëllëg di ca jaamu yàlla moom moomee ñu soloo woon wird wa da cay am dërëm tànk da cay am intérêt te yomal xiyaam du gent kon ab yool du fa doy aw yiw du fa doy sëriñ bi xam ni su tëbee tëb fent yoonu boppam yoon woowee dana lëng yoon yépp dana leen far néewal leen doole te dërëm tànk yooyu yi nga xam ni Abdou Hasan Chazali ak Cheikh Ahmad Tijaani ak Abdou Khadir Jilaani ñi ngi koy am ci wirdi yi nga xam ne ñi ngi fi desandi nit ñi di ko yor loolee sëñ Tuubaa bugg koo fanq te moom mu xam ni yàlla barkeel na ko baarakali fil harakaati wa sukkoon rabbi lazi qad qaada li kun fa yakkoon yàlla barkeel na ko barkeel gu toll ni su fekkan ab xer képp mu raay ko sax xer ba dana jebbi loolee tax sëñ Tuubaa saxalal ñooñee seen wirdi ya ci jaar gum ca jaaral boppam ba nga xam ni lu mu néew adduna du dem mukk ba yooyu war a gent faaw mu di fi des ngir sëñ Tuubaa ci jaaral boppam waaye ba mu demee ba ama ay sasin sëriñ bi wax ni ci ama ay sasin la ma sama borom tere la sama borom xamal ni dootu nangu moom yàlla azza wa jalla ci ma deeti jàpp ci kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala ma deeti duufalal kenn mbiram ndax garab bu la sutul du la may ker te ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam féeti naa ko kaw wax ni xaraamun alayya an ataallaqu bi ahadin ala wajhi al ardi wa fi zalika laysa listidraai lil masaayiqi wala istiqaaran lahum innama zalika min wajhin ana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama aqbala alayya yurabbini wa yuraqini booba nee na yonent bi tipp na ma te yonent bi ku mu tipp ci xeetam wi muurum keneen dana jeex ci moom looloo tax sëñ bi daal di bàyyi wird yooyu ndax demul rek ba mu neex ko mu wàcc leen dafa mujj yàlla nangootu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tipp ci sëñ Tuubaa Seex Ibra itam woowu yoon la jaar ndax ba mu jógee ci diggante salaatu ak sakkaatu ak sawmu ak ijtinaabul xaraam ak amtisaalul awaamir la jaar ci xawaidul uloomiya ci lépp loo xam ne xam-xama ko tër ñu tër ko ci sarixat mutahara ak yoon yi mu fi fekk mu di ci wut boroomam ba daj yàlla foofee sëñ Tuubaa toll woon ba yàlla ni ko demal nga toppi rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu taxaw fa ndax adduna juróomi gaara fi nekk ca yooyu jamono Seex Ibra jéggi na leen muy tawhidu nadaamatu tawhidul istixfaar tawhidu tawbatu tawhidu dawaamatu tawhidul fannaa